leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ci dem kii mu laaj ko 3 millions yi topp kii mu laaj ko 1 million nangam bi ñu ñëwee ci lañu maa wàcc kii yu jóob xaas yi wan leen ko ñu ne kon nañ dem essayer jóob xaas mais tamit c'est la même chose ndax ñoom tamit ñàkk nañ fa 300 ñun ñàkk nañ fa ku ne 110 000 man fi may waxee ñëw ñu 15 jours laa amagul man. maa ngi sang maa ngi tax waaye da ngay kon na sang bi wala. mukk man kay arrêté naa dëgg yàlla ren naa waxee ba suñu borom nag tab nag mayu ma ko wax dëgg yàlla saraxu ma ko sax dama koo ñàkk fii di ko liggéey bu métti loolu ci Europe bi nga xamante ni fajar boo jógee wallahi azim liggéey gi métti gi mu métti bu fekkente ni li mu ma faj dara nekku ci dama koo bàyyee ak yàlla sama ñàkk la mu loolu daray caaxaan nekku ci dara xanaa ñàkk woo métti tor moom la te man xam naa ni ma ñàkk sama rakk jooju moom la ñàkk jox ko ñu ngi koy bàyyee nag ak yàlla bu fekkente ni moo tax seen koñ bi bëri na dëmm nag ñeen fukki dajaloo ba mat 40 personnes taxawal sa rakk bi mu ni ko ñeen fukki dem mën nga yow xaa dëmm ci Sénégal yëpp la jàpp dëgg yàlla mais doy na waar Sénégal nañ bàyyi naxaate ndax nit ñi dañuy liggéey seen xaalis sonn ba bëgg dee wax dëgg yàlla nit bu ñëwee ci yow yaakaar la boo ko mënul faj bàyyi ko te yàlla rek mais affaire daal fi mu toll nii booy toog di xool sax boo dee borom xel da ngay xam ne lii daal yaa quelque chose xaw ma nag lan moo xew dëgg fa yàlla ku sañoon nag man daal mënu nañ ma ñaari paquet sunguf damay xool ñaari paquet sunguf yi toog sama xol bi jeex tàkk sama 110 000 francs ñaari paquet sunguf bu ne mutul génn nga perte ko noonu doy na waar ok bu baax di ñaan yéen nit ñi yàlla may leen wér ab guddi fan ñun ñoo nungul yeewu rek waaye wax dëgg yàlla wax kat di wax nañ ba sonn tout ça ñëwal Tuja waxal salaamaaleykum kan moo nekk victime na yëkkati loo xam ma jël ko waaw yow victime ñoo ngi fi waa sama yaay waaw man maa ko doon yóbbu ci Jóob xaas waaw jour bi mu daggee ticket mu ngi daggee woon ticket am 140 xaw ma et quelque parce que 2013 kii la ban année la sax non 2022 jour bi mu daggee ticket boobu noonu la ko gëjee teg bët. ñaata daggee woon ticket non seulement faj bi métti na 100 et quelque. bokkul ak ticket bi ngay jënd 5000 francs pour rendez-vous bi ba pare boo demee foofu noonu ku nekk ak sa feebar man dama doon tiit sax pour te dire dama doon lokk sama gémmiñ bi parce que façon bu ne ngay gis léeg-léeg nga gis ku ñëw bëtam bi nekk ci doq bi léeg-léeg nga gis koo xamante ne bakkan bi mu ngi ci diggu bopp bi non c'est-à-dire waxin la quoi mais façon bu nekk ngay gis façon boo musta gis sa àddina mu ngi foofu noonu ba pare yéen ñëpp ngeen dend ba pare ban yi barewul boobu mu ngi parcelle cage ba ban yi barewul non seulement nga yore mag di jël taxi di dem chaque 2 jours nga war a dem defi rendez-vous boo ñëwee man premier jour bi ma yóbboo mu war a dem ñu ne dañ tey lay gisee ak sëñ bi ñu ne day dem suulu ji non seulement man bi ma duggee fi ñuy suulee rek genre du daraade affaire bu diis la bu ñuul kukk bu salte boo xamante ni mënuma loo salte waaye loolu nu mu mel ñu dugal ci sama yaay di sëqat yu métti mujj gi ma ne waajib kii nga ñett nii jaru ko bàyyi man doomam sa yaay boobu mag la maa ngi waaw 70 ans ma ne ko comme mag la bàyyi man ma assisté ko su ko defee ni nga koy def nii du métti mu ne ma non ni la ñu faje ma ne ko non doo def noonu sama yaay bàyyil ma naxanteeg moom suul bi di ko dugg nànk-nànk bref jour boobu mu jàll ñu amal rendez-vous 2e jour ñu dem ma ne ko affaire bii du ngeen ko sàng ma dindi kolam bi mu yoroon ma ne ko si kol bii lañ koy muur parce que lii nii man loolu ni mu mel nit mun na fa dee doo am foo noyyee amul air ñu képp say tànk dugal la ci biir tée la ngay sëqat amoo foo nooyee tànk saxaar bi jeexul duñ la bàyyi mais loolu lan la ba pare salte yaay gis ku toog foofu tufli fa tufli di jamais vu ñuy jegeti magum jëmm ngeen jox leket nga ne nañ ko dugal ci foofu noonu ñuy sangoo seen affaire yooyu noonu ngay dem ñu takkal benn këyit ne la bii jour bi la koy def bii jour bi la koy def man xaw naa sax fàtte affaire yi
après ñu jox la benn téere ne la lii comme ni ko ñëpp waxee quoi loolu moo fa am keroog nga ko jox sa xaalis nga jàkkaarloog moom mooy encaisser xaalis boppam amul kenn kuy liggéey ak moom kuy encaisser xaalisam déedéet moom ci boppam mooy encaisser xaalis bi bés boobu ñooñu la ñuy woo ticket yooyu rappel boobu ngay dégg mooy ñi nga xamante ne ay bees lañu ñooy ñëw pour gis ko pour fay seen xaalis loolu mooy rappel bi léegi nag yow soo fayee ba pare jeex na boo ñëwee fa ngay yendu doo lekk doo naan amuñu ndox buñ lay jox nga naan teguñu fa dara ku ñëw wadd façon bu ne sama yaay feebar la fa mujj jële ba finalement yàlla def na li gën bi mu gaañoo mu def 1 mois est-ce que nekkul ni dégguma leen xër boobu moo ko feebar moo yokk ba man naa leen mujj woo ne leen yéen am na ci koo xamante ne turam genre tout ça est-ce que nekkul ni xër bi xam nga mag 70 ans nga koy xër saxaar xër bi si ma ni est-ce que nekkul xër déggoo li ma la wax xër boobu ñu doon def sa yaay man dama leen ne lu munti am moom moo ko rey man loolu laa leen wax de dama leen ne kii fi ma yóbbu sama yaay man ñii ñoo rey sama yaay parce que sama yaay musul woon defee nii ci àddinaam feebar la fa jëlee am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci TikTok bi ndeysaan ma woo leen ma ne leen yéen bu ngeen di faj nit muy jël rendez-vous te rendez-vous jeexul ngeen toog 1 mois déggu leen nit ki du ngeen ko woo laaj ko ci lan la nekk la tax ñëwul àggali rendez-vous bi mu ne ma maa ngi jéggalu moom waxuma lool de mooy ki nekk ci biir xaw ma fàllu la tudd xaw ma genre is bu yooyu lay sol mu ne ma ñu ngi jéggalu xam nga nit ñi dañoo bari nangam ak sàngam ma ne ko waaye déedéet nit ñi dañoo bari mais yéen bu ngeen yoree malade gisul leen ko ngeen woo ko laaj ko boobu bëgg naa leen wax ne leen sama yaay finalement mujj na gaañu comprends nga xam lu ma segal yàlla na ko yàlla yërëm tuukul pare nañ ci yam ci mais daal foofu moom fa la yam ok fa la yam man bés bi ma koy gis moom xaalis bi Ablaye Diop xaalis bi muy encaissé bés boobu laa ko teg bët def naa fa weer di fa dem sa gisaatuma ko doo ko dégg doo ko gis da ngay jékki-jékki ñu ne la ñëw na xamoo ban buntu lay aw nga jékki-jékki toog ba sonn ñu ne la ñibbi na suba nga ñëwaat te saa yooyu ñëw da ngay dagg ticket yu bokkul ak sa fay léegi nag yow soo ñëwee nga dagg ticket déedéet bokkul de yow soo ñëwee nga dagg ticket waaw yow soo ñëwee nga dagg sa ticket da ngay toog nga xaar ñaari façon ticket la léegi ñi ñuy rappel mooy ñi nga xamante ne dañoo ñëw tey pour andi xaalis pour commencer faju c'est catastrophe comprendre nga. comprendre naa li ngay wax kay. voilà saa yooyu dem da ngay dagg ticket de du ticket bi nga daggoon barki de moom nga yóbbuwaat déedéet saa yoo amee rendez-vous da ngay daggaat ticket 5000 noonu la affaire demee. loolu laa ci princesse. parce que dem naa fa xam naa li fa nekk gis naa lépp. allo na ngeen def. Massa Coona sa yaay boobu yàlla na ko yàlla yërëm. ça va ziar naa leen. ok loo doon yow. waaw man am naa lu ma fa dund tam bëgg naa ko expliquer. ñëwal. pour nag genre gis naa ñuy commentaire. salaamaaleykum. xaaral. sëñ bi wuy ma sëñ bi damaa nekk fi may liggéey dimbali ma rek ngir war a sulee ma. waaw may ko mu wax loolu amul sama laaj boo yaakaar ko wàcc kon wàccal munoo ñëw bëtt ligne bi yooyu noonu fi Sénégal maa nekk fi may liggéey damaa jàpp ak damay toog ak yooyu noonu. allo bëtt ligne bi ñëwal. waaw pour ñi nekk ci commentaire yi di naan waaw yéen a ko teg seen bopp da ngeen a gëmul yàlla non bu leen gisee foofu gis nga des fois nit ki day jaaxle wallaahi lu mu gis rek da ci dugg te du ñàkk bañ a gëm yàlla. man mii bi may dem ci Diop Xaas man genre dañ ma dama am ay rab xam nga waa ay rab yaa xam nga da ngay dugg ci dara muy yàqu relation boo am mu yàqu xam nga teg ci ñun dañoo am rabu cosaan c'est vrai léegi nag sëriñ si boo leen dégloo ci TikTok bi dañuy wax mel ni ku la laal xam nga léegi bu ko defee nag dangay am yaakaar ne kii kat su ma fa demee xaj na dina ma fajal léegi nga daal di fay dem man ma dem fa bi ma fa demee ma dagg ticket 5000 bi ma daggee ticket 5000 loolu def na 2 ans ma tey daggee ticket 5000 ma dagg ticket 5000 ma daggee léegi après premier jour bi ngay dem moom da ngay gis Diop da ngay dugg nga wax ko xam nga boo ko waxee après léegi wax ko sa soxla ba pare léegi mu xool la bu la xoolee ne la léegi yabal la mu am bureau bu mu la yabal bureau boobu bu la fa yabalee. foofu boo fa demee ñoo lay encaissé. ñu ne la 80 000 120 000 lañ ma waxoon léegi jour boobu ma yor 30 000 ñu ne ma kon da nga koy avance ma avance ko léegi bu ma ko avancé léegi daal di delluwaat Diop mais foofu boo fa demee man lu tax ma ba fa xam nga da nga doon faji ji feebar
xam nga déjà rab sax mu ngi ci yow yaa ngi lekk yaa ngi naan amoo benn problème maa ngi sant yàlla je vais bien mais des fois ay yim lay yàqal rek moo lay déranger mais foofu boo fa demee maanaam da nga fay jëlee feebar doo fa fajoo de xam nga lu tax nga fay jëlee feebar seen suuraay yooyu ñi lay xër ñaari ponkal tim la sëggal la ci ànd boo xamante ni dañ koo boyal lu ma téeméer xaaral ma tuuti gars yi signal nañ ma signal bu métti nag sama affaire dama tëboon sax sampati leen def ay kër yi vert signal nañ ma signal bu garaaw balaa sama compte bay yàqu waaw ci ànd boo xamante ni bi yow dañ koo boyal ba mu xonk ñi def fa conteneur sunguf ñaari ponkal war laa sëggal ci ànd bi muur la mbàjj moo xamante ni bi doo nooyi fenn loolu boo yuuxuwul daanu ay rab nooy def da ngay yuuxu ngay def da ngay naan waay wuy sama ndey wuy yaay ñu naan nag rab bee wax te fekk benn rab bokkut rab bu fi wax fekk yaay wax yow yaay yuuxu wax yooyu waa ji dem àllaaxira léegi nag xoolal ma di ko def xoolal saa yu ma jógee rendez-vous su ma ñibbisee sama kër du ma am njëriñ damay tufli di sëqat du ma nelaw sama bët yi di jooy ma def ko defaat ko ma woo sama copine bi nekk côté këram ma ne ko fii banaa fii ku fi bàyyiwul da ngay feebar sa poumon yi ñooy explosé nga dee man fa laa ko bàyyee toog dematuma wax dëgg yàlla ñoom billaahi dañuy rey nit ku leen moytuwul da ngay dee seen suuraay yi baaxul day yàq xol ak poumon moo la yokk feebar en tout cas yéen ñi amee mag surtout yéen ñi amee seen yaay yi am 60 ans 70 ans ku fay yóbbu sa yaay yaa ngi koy yóbbu àlaaxira parce que li ngeen dégg fii mag kenn du ko njatt di ko xër ku ci fay yóbbu sa yaay la nga ñàkk ko li nga daal la moom parce que li ma dégg ngeen expliqué ko fii mag loolu atnu ko mag atnul boobu loolu saxaar sos mag atnu ko mag boo defee mag wala ko amee asma ki am problème mu nooy day dee de wala man su ma fa daan dem damay sañse waaye su may ñibbisi damay mel ni kuñ jàpp dóor ko dóor yi metti yoo xamante ni koo xamante ni dañ koo njàpp comme su ma fay ñibbisi daal ku ma gis damay yaram day mel ni yow genre da nga am problème wala dañ la doon dóor wala dara ndax yow suur buñ lay suur nu mu lay def nañ ko moytu ak beneen tamit sëriñ si nga xam dañ lay laaj ay xar ak yooyu man am naa sama cousin boo xam ne noonu lay def wala bu lay ñaanal da lay wax ne la jox ma jënd xar wala ginaar benn xar lay yor ci benn photom di ko jox ñëpp kum envoyé ne la bii laara rayal te fekk yow xar boobu noonu moom la envoyé waaw comme même chose man loolu xam naa ko bu baax am naa ci ko sama cousin la sax nag sama doom nijaay la rek dama koy kiyee rek nijaayoo rek mais noonu lay def mu ngi noonu sëriñ si daal ku yokk moytu ci ñoom maa ngi wàcc merci beaucoup ok merci beaucoup yow mi sopp ñëwal salaamaaleykum Kia waaw yow loo doon maa ngi nuyu man du ma victime mais sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay man maa ko naan xëy fajar di ko yóbbu waaw sama yaay sëñ bi yow sama yaay jaay na lalam jox ko Ablaye Diop xaas barke alxuraan loolu barke alxuraanu kay bu fekkee li may wax fen naa ko yàlla bu ma fanaan sama rakk bi feebar ba sonn di fatt mënul ñi may seetaan xam nañ sama rakk bi may wax ñu dégg ko rek daal fay dem boobu mi ngi parcelle xam nga ban heure lañ daan yeewu 4 heures du matin jóge Rufisque dem parcelle gis nga buñ demee lu ñu teel a dem foofu day mel ne màggalu Tuubaa nit yi kenn mënu laa wax nit ñi fan la ñuy jóge biñ demee ñu laaj 200 000 premier jour bi ñu dem yóbbu ñu xaalis 30 000 kese lañ yóbbu si lañ daggee ticket passé ñu laaj ñu 200 000 may leen man de kii sama rakk la mais instant bi yooyu ñu 200 000 xanaa dañuy dem buñ demee ñu xool luñ ko lijjantee. après ñu indi ko alhamdulilah maa ngi lay envoyé demande jël ma yow dafoo demande su ma la jëlee bu ma la envoyé demande da nga koy accepté mais ngay bind jël ma yow maa ngi lay envoyé demande su ma. yaa may dégg jël ma jeex su ma la envoyé demande doo jël tamit. waaw ñëwul xoolal. ñëw na kay. premier jour bi ñu demee Caraxu. waaw 30 000 lañ yóbbaale woon xaalis ñu dem ñu ne ñu 200 000 la koy fajee jour boobu lañ njëkk a gis Ablaye Diop xaas jour boobu lañ ko mujjee gis ñu joxe fa 30 000 ba pare ñibbisi teg si 2 jours sama yaay wekki lalam jaay ko
ñu jël xaalis bi yóbbu ko sama rakk boobu ba léegi wéru dafa mel ne foofu feebar bi da ko yokku. bi ma jàngee ba xam ne. ok. man mi ko daan yóbbu man su ma ñibbisee. voilà man mi ko daan yóbbu man bu ma ñibbisee man damay feebar. léegi lan moo doon feebar yow. ndax foofu ni mu mel cuuraay yeeg nit yi façon feebar bu nekk dañuy dajale foofu xam nga loolu noonu da lay jàpp ba pare nga xëy génn fenn toute la journée lekkoo naanoo dangay xëy doo lekk doo naan ba pare façon nit yi feebar bu ne façon feebar bu ne fay la jëf foofu ba pare fi ñu nekkoon yaatuwul noonu kër gi yaatuwul noonu imagine loolu mën nga fa jëlee feebar boo xam ne yow yóbbuwoo ko fa woon sax. léegi yow bi ngeen demee mu laaj leen 30 000 ngeen dagg ticket pare après li ngeen def. dañ demee dañ ko suur. te yéen ngeen yor 30 000 rek après li ngeen def. ngeen laajal xaalis waaw dañu laajaat 200 000 si laa lay expliqué ne sama yaay dafa jaay lalam. ci 200 000 la sa yaay jaay xaram pour. jaay lalam bi mu daan tudd la wekki jaay ko. loolu moo ma gën a metti mayuñu ko. saraxuñ ko saa yi bu ma ko gisee sama xel si loolu lay njëkk a def moo tax bi ma yoree xaalis dama soxla li ma njëkk a def mooy jëndal sama yaay lal ndax affaire boobu daf ma choqué ca dafa ma metti barki Seydina Muhammad le fait que sama yaay wekki lalam jox ko koo xamante ne ay fenu kase lu ma mettee noonu sama àddina amul. doom daa sax ci xol. merci lu ëpp lal da koy jaay. merci billaahi ak foofu fi mu toll woon bëggoon na bu gisul woon lu doomam wér mu jël lalam jaay ka ndekete yu ay fenu kese lekk xaalisam noonu. di wax nit yi rek lii ñuy wax nii feruñu ko dañ ko dund nañ yeewu seen xaalis suñ koy dugal nañ ko xam loolu rek moo tax ma ne woon naa yëg ndax su ma ko waxul woon rek li ma ko wax nii sax dina xaw a wàññeeku su man mais may ñu ko de suñu xaalis boobu may ñu ko saraxuñu ko. bàyyi leen ko yàlla. kon kii bàyyi nañ ko yàlla kii may ñu ko sama xaalis loolu moom xool saa yi bu ma ko gisee wala ma gis jabaram si TikTok wala ma gis doom sama xel si loolu la njëkk a dem ndax affaire bi daf ma metti billaay wallaay. d'accord. kan moo si topp. salaamaaleykum. Seck ñëwal. maa ngi leen di ziar na ngeen def yéen a ngi si jàmm. ñu ngi lay delloo ziar waaw. donc man nag jëflante wu ma Ablaye Diop Khass samay nit ñoo doon jëflante ak moom. waaw ñëwoon ci man waxoon ma ko ne dañoo jëflante ak moom te lañ jëflante woon gisuñu ci dara te yor na seen xaalis. donc te boobu ñooñu TikTok laa xamante woon ak ñoom ñu ñëwoon sama live fekk na ma dama doon live pour ñi nga xam ne si ne dañ leen a dóoroon si wàllum sëriñu internet yi daa may dafa am ku yeb éco de daa am kuy léegi kooku bi mu ñëwee mu ne ma moom dafa demoon ci Ablaye Diop Khass pour jëflante ak moom léegi bi mu yeggee mu ne ko da nga am rab yaakaar naa mooy li mu wax ñii rek saaru rabu famille comme famille daal seen rabu famille la léegi nii bi may déglu ma ne kon Ablaye Diop Khass xanaa kon ñoom ñëpp moom rabu famille ñoom ñëpp xanaa moom rabu famille rek la leen moomal ku ñëw rabu famille nga am léegi mu ne moom mais kooku li mu ko lekkal ëpp na 1 million parce que lekkal na ko lu manqué 2 millions yu manqué tuuti léegi ma ne ko danga may jox numéro am ma woo ko mais bi ma wootee jotuma Ablaye Diop benn góor laa jot ma ne ko Ablaye Diop Khass laa soxla mu ne ma non parce que moom client la ma tegoon man client la ma tegoon ma ne ko non soxlawuma la man Ablaye Diop laa soxla mu ne ma non numéro yi du numéro Ablaye Diop Khass numéro yi pour boo wootee ñun ngay jot ma ne ko non man na maa am numéro Ablaye Diop Khass wala mu ne ma non non munoo am numéro Ablaye Diop Khass xanaa nga wax li nga koy doyee pour bu ñëwee ñu wax ko ma ne ko su ma la waxee li ma koy wax du yow yaa ko koy wax man moom laa bëggoon a jot te parce que tamit li tax tamit affaire boobu mënu ma cee xóot mënu ma cee sori parce que waa ji bi ma ko laajee ndax am nga ay capture dane moom doo envoyé moom dafa demoon direct ma ne ko bu amoon ay trafiction nag day aajo man ma dem def dugal plainte comme ni ma daan dugalee plainte ci yeneen sëriñ yi parce que man dama daan dem ba commissariat central dugal plainte sëriñ yu bari dugal naa leen plainte buñ ma déggee man la Seck soldat mi daan live ci sëriñ si sëriñ su bari dugal naa leen plainte ñu ñëw ba central toog di jéggalu te delloo nañ xaalisu jàmbur li lekkoon sëriñ su bari dañoo delloo am na xaalis yoo xam ne ci man la jaar ma jox ko seeni borom sama live na daan yéeg ba ci maam Thierno Fall sa king
bi ma ko fi attaqué mu ne ma li muy def baax na damaa diggoon 10 biteel ne naa la ko may nga jox ñi lay seetaan sa live ñu isin boobu ba tey gisumay biteel su may wootee ay ñeneen laay jot boobu ba tey jii gisumay biteel ma xam ne kon li ñuy def du dëgg waxuñu dëgg duñ def dëgg dañuy fen ñoom ñëpp a yam ma leen di lancé benn message tamit pour yéen ñiy dem ci sëriñ si yaakaar naa ne Babacar wax na ko sànq mu ne sëriñ bi da koo seetal gis ko am na ñoo xam ne mën nañoo seet mais mënuñoo ñaan def leen faire attention am na ñoo xam ne seet rek nañ xam mais mënuñoo ñaan barke Seexul Xadim mën nañ laa seetal mais mënuñu laa ñaanal gis nga li ma leen di lancé képp kuy dem cib sëriñ bàyyi ko xel sëriñ cu bari buñ lay seetal duñ la wax mukk li nekk li yow fi nga toll ak li nga weesu li nekk sa kanam te xamagoo ko rek nan lay wax loolu nag yéen ñëpp ci bokk yam li nekk sa kanam te xamagoo ko loolu yow xamoo ko moom xamu ko. ñu ngi may signaler xuma dañoo def délégation signalement xuma. dañoo def est-ce que doo changer photo bi trop de signalement. non damay taf photo bi trop de signalement maa arrivé di signalement. léegi daa gàttalal keneen ñëw. ok d'accord léegi li ma leen di lancer mooy sëriñ boo mënti dem mu lay seetal bu la munta wax li nga weesu sa ginnaaw yow li nga xam ne yaa ko dund weesu ko ak fi nga toll ak li nga dëgmal bu la waxee li nekk sa kanam gëm ko mais bu fekkee ne waxuloo li nga weesu waxuloo fi nga toll waxuloo li nga dëgmal bu la bëggee wax li nekk sa kanam kese ne ko sëñ bi da ngay fen parce que li nekk sa kanam yéen a ci bokk yam yow xamoo ko moom xamu ko wasalaam mais Abdoulaye Diop Xaas ak maam Thierno Fall ñoom ñëpp a yam xamuñu dara. Maguette yaa ci topp kan ma ci topp maa ngi topp ci Fari Sow. asalaamaaleykum. Fari ñëwal. non xaar leen Fari ñëwal. waaw victime nga ñëwal yokk sa voix. waaw mosuma dugg like c'est la première fois ma dugg. ok. noo nekkee victime ñëwal. dañoo nekk Abdoulaye Diop Xaas. sama première jour damaa dagg ticket 5 000 ma dugg ñu waxtaan ma expliqué ko mu ne ma dangaa am rab fekk man jour boobu noonu indaale wu ma woon xaalis léegi nag après si laa dem deuxième jour ma ñëwaat bi ma ñëwaatee ma jox ko 35 000 mu ne ma dama la koy dindil après mu jox ñu rendez-vous quelques nit la jël mu jox ñu rendez-vous këram bu nekk Malika jour boobu noonu man maa njëkk foofu noonu man maa nekk premier ñu ñëw toog lu yàgg léegi nag moom muy dugg di génn après mu boole ñu ak benn frère am kooku noonu jël ànd boye ko ba mu boye mu woo mu ne ma ñëwal ma toog ma ne kooku noonu lay def nii mu ne ma Abdoulaye Diop Xaas laay kiiwal ne ko non moom daf maa waxoon su ma ñëwee dama koy dindil yaa ngi comprendre man du ma suuru parce que suuru bi man du ma ko mën a supporter après jour boobu mu ne ma demal mais jour boobu noonu guddi laa ñibbi si lekkuma naanuma maa ngi message jigéen ñi ku si am rab del julli si yonent bi defal salaatul fatiha mën na lépp sëriñ ñi dañuy nax jigéen ñi rek loolu laa amoon lu may wax merci. salaamaaleykum. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. allo. allo. asalaamaaleykum. non xaaral yaa alhamdulilah xaaral. ok kii doon wax daa pare. Fari pare na. Nday ñëwal Nday. Nday bis micro Nday Seck. Nday Seck. waaw asalaamaaleykum. waaw. asalaamaaleykum. waa Caraxu. ñu ngi lay nuyu la ziar victime nga. delloo ziar. waaw victime laa waaw. waaw victime laa woon man. ak sama doom. waaw man bi ma demee. ci xaas damaa dem ñu ni ticket bi 5000 la. waaw boo demee boo daggee ticket. moom boo duggee rek da ngay dugg tag rek moom doo wax dalay xool rek ni la lii moo la dal man damaa dugg rek mu xool ma ni ma yow ngelaw la ma ni ko mu ni waaw ma sama doom it ma yóbbu ko mu xool sama doom daal ni ma moom affaire yi àndandoo la ma ni ko mu ne mu daal di may bindal da lay bindal bu la bindalee lim la war a faje danaan la sarax yi la lay wax
ni sarax yi laa lay bindal bu la ko bindalee ni la yóbbu ko ca néeg bee ku ñu wax Cheikh Thiam boo yóbboo ci Cheikh Thiam bu Cheikh Thiam xoolee ni la lii man bi ma xoolee rek dani 110 000 la man ma ni ko mu ne waaw ma ni ko sama doom bi daanaka def na 125 000 muy ñun ñaar ñëpp ma daal di fay bi ma fayee comme li ñëpp wax rek fuuf la ñuy jaxase ak beneen genre garabu olof bu xonq moom lañ lay suure te suur bi dañ lay forcer di la bës mais man am naa mat goo xam ne kenn du ma def noonu man bi ma ñëwee pour mu suur ma bi ma jàppee pour ñu sëggal ma kii damaa fel loxoom rakkam nag lu ci ëpp rakk ji mooy kii moom bu xasee ba jox la feuille bi danaan la après da ngay del si sama bureau mais boo demee Cheikh Thiam bu xoolee ba ni la temps ngay fay boo bëggee delluwaat ci moom dan la naan doo dugg doo ko gis ku ñuy wax Issa mooy toog ca buntu ba danaan la doo ko gis doo dugg bu ko defee ma ne ko xaas moo ne woon après bu ma jugee fii naa ñëwaat ci moom mu ni ma doo dugg damay mujj obligé dem ñu ni ma ci néeg ba lee ngay dem muy papa rakk bi boo demee papa moo lay ñoomul foo lañ lay suure forcé la mais bin may suur man moom damaa bañ kenn lu ma forcé ci kii yooyu ndax damay xalaat lakk damay ragal a lakk ndax dafa am sama mbokk buñ ko defoon lakk ko lakk yu métti man loolu laa ci doon ragal léegi après bi mu suur ma génn après sama doom bi it dem sama doom bi moom bi mu kiyee ban suur ko dafa daanu moom ndax keroog néeg boobu ko fa dugg rek boo génnee daanu nga moom dafa daanu bi mu daanoo ba jóg après ñu ne ma dangay dem jëndi biridel meew boo jëndee meew bi ñëw ñu defal la ci sungufu fuuf bi ni la danga koy naan boo naanee ñun la naan boo demee dangay naan lépp nga naan ko te aussi it da am fooy boo xam ne après booy jëli rendez-vous dañ naan la danga ciy teg sa loxo daal la ñuy marqué bind ci digg bi après bi ñun la dangay am téere mais man yàlla def na comme tàmmu ma takk te du ma takk téere man sama téere de xanaa benn yoon bi ma ko joxee ma takk ko man sama kër dafa am xaj téere bi takk naa ko man yëguma téere bi kañ la denc ci sama ndigg ba may sama xaj di lekk dem ca mbaaram fekk fa mu yëy téere bi ba mu mokk man noonu laa toll ci sama téere mais sama doom ba tey téere mu nga fa àggalewuñ suñu faj ndax danga tey nga dem gis ko suba doo ko gis léeg-léeg da nga dem boo toogee foofa xat na foos bi di ball ndox mi day génn ci kii ba ball am na un jour ngay xool jugee lu toll fii man dama daan luyee fi may jugee damay luyee oto 30 000 dem te semaine bi dinaa ci dem 3 fois tey nga gis ko suba doo ko gis li ko du gis sax a ëpp chaque 3 jours nga luyee taxi fay ci 30 000 ba ma sonnee xam ne gisuma ci tan te wéruma sama doom wérul ma mujj toog bàyyi lépp ak yàlla ndax man yàlla dafa def ma gëj wér mais damaa njëkkee ci hôpital yi ñu defal ma scanner hôpital bu ne ma dem fa 5 ans de sax dama faa daan dem fu ne ma dem fa ñu ni ma gisuñu dara ndax man sama faj moom olof moo ciy mujj lu ma man di dal hôpital laay njëkke bu ma njëkkee hôpital ba ñu ni ma gisuñu dara ci laay ji doog a dem olof ndax maaman dafa wuyu turam te tëlewul dara mais daal boo bëggee dégg dëgg moom am fajam bu dee mën na it des na mais yàlla may na ko loo xam ne moom boo duggee tag rek lépp lu la dal dala koy wax moom danaan la lii moo la te fu mu ne la fa lay mittee lu tax muy nit ñi di ko fay xaalis loolu la ndax yow li ci sa yaram day mel ni moo la ko gën a xam danaan la lii ak lii ak lii moo lay mitti nii la lay mitti nii la lay kii te lim lay wax dëgg lay doon bu ko defee nga fay ko sa xaalis comme li waa ji génn wax rek nit dina mën a seet mën a gis te du man faj mais am na yoo xam ne danga ci war di xool àq waa ndax ki jug li ma wax rek nit ku ci li nga bëgg lan lay mën a naxe te li ñuy wax ak wér moom amul prix moo tax ku feebar fu la wax ni foofu nga yaakaari wéré rek fa ngay dem fu la wax ni fii boo fa demee yaakaar faa tanee rek fa ngay dem ndax ku ci ne wér nga bëgg ndax xam nga yëkkati sab xaalis def ko fenn ba pare man de wóor na yàlla ba tey fu ma tooge noonu la may naqaree bu may xalaat la ma fa ñàkk sama ticket laa doon wër nii mais gisuma ko mais man yàllaa ma dimbali sama xaj baa lekk sama téere ba mu mokk ndax man yëguma fu mu wadde man duma takk man takk day mel ni dañ ma koy tere ba tey moom jotut ci téere boobu toj na yow ok kii moo ci topp Maguette damaa xam lu xaj jàpp bi yeey moo xam nga ne loolu toj na moos toj na loolu toj na waaw Maguette ñëwal après alhamdulilah ñëw waaw sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax waaw man nag duma victime ci Ablaye Diop Khass waaye jaar naa fu bari
ndax dama yore doom bu jigéen mu xaw a wéradi ma di ko yóbbu fu bari di ko faj ji waaye man ci gàttal rek li ma ciy sànni du bari mooy man amatuma dara man ñoom ñoo ma lekk ba ma jeexal parce que sama doom dafa feebar wéradi ay at presque lu mat 6 ans wala 7 ans ma di ko faj ji fu nekk te fu ma egg xaalis lañ lay njëkk a laaj bala ñu koo laal te yàlla dogal na ne fi ma dem fépp gisuma ci benn résultat fi ma jaar bëri na bu ma la limaloon tey nga ne du dëgg mais gisuma ci benn résultat maa ngeeg moom li ko doon métti ba tey moo koy métti ba léegi gisuma ko ma ko fajal te amatuma dara maa ngi nii toog loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni di xamal nit ñi nag ne li tax nit ñi di fa def jaaxle rek moo leen fa yóbbu jaaxle kese moo leen fa yóbbu ndax boo amee sa doom mu mel leen ni yow fuñ la wax demal rek doo ko hésité dangay dem waaw loolu dëgg la waaw may wax nit ñi nag ñu gën a fonk hôpital yi gën a julli di ñaan ci yàlla suñu borom xëy na moom lu mu teg jàmm mën na ko teggi waaye ñoom moom ku leen topp am dara man moom damaa walaakaana jërëjëf ku leen topp sànq waaw jërëjëf alhamdulilah ñëwal jërëjëf asalaamaaleykum maaleykum salaam waaw dama bëggoon def témoignage rek depuis États-Unis sama rakk moo feebaroon mu sonn nag day jooy di yuuxu toog ay fan du lekk ñun tey guy gi moo tax tey ñu am numéro Ablaye Diop Xaas mooy guy gi kiy bëri waaw ñu ngi lay dégg léegi bañ fa demee sam papa comme moom ancien policier la ànd ak famille bi yëpp nga am benn doom mu jaaxle ci loolu ñun fajar lañ doon jóg luwe oto dem bu ñu demee comme affaire cuuraay boobu ñuy wax rek ay saxaar ay puub ak lu nekk la ñuy dajale jaxasi ko di ñett sa doom soo demee feebar nga fay jëlee waat plus feebar bi mu feebar waa ñett ko ay xale yu góor ponkal ba mujj gi dafa moom loolu daf koo jox feebaru sakkat hôpital la mujjee ñu sakkat boobu daal maanaam di faji di fa faji ji ba jëlee fa feebar waa jëlee fa feebar léegi nag sam papa nag comme moom ancien policier la te boo ko xoolee rek di nga xaw a am sa yaram lu mu yëg ci jëmmam saa yu demee doon na gis nag Ablaye Diop Xaas waa ndaka dina dañ dina lii xale bi téere bañ ko jox bu ñëwee da koy def ci suufu njegenaay bi ne lii dara amu ci ñii ñëpp ay fenkat lañ mu kii mënumaa faj te man dama doon toog fii di yëg boo xam ne xam naa li muy wax dëgg la ma am lu ma metti li gën a metti tamit mooy titi saaya xaw ma mujj saaya mooy ka nekk parcelle liñ koy waxatee mooy ki doon faj rapi naan titi saaya waa jooju bu dee xam ngeen turam ngeen dimbale ma ci kooku 800 000 lañu Moulay Sow Moulay Sow duulkat boobu 800 000 4 heures du matin 3 heures du matin lañ daan jóg xale yi duñu lekk da ngay yërëm yow sa waa kër ñoom ñëpp toog ci nen ndax duñu bëgg a lekk ndax li dal seen rek wante ba sam papa demee ba ci biir mu koy làkki daadaa naan ko Evian bi ma la joxoon defee woo ko ni ma la ko waxee nangam sam papa xamal ko boppam mu xam ne foog ne nag sam papa da ko doon enregistré mu ne ko tonton xaaral rek ma jox la sa xaalis nga dem heureusement kooku noonu la fayee sam papa xaalisam 800 000 Diop Xaas tamit noonu di sonal sama ak sama rakk bi di ko sonal di jàpp nag di ko suur seen suur yooyu ñu ñett ay xale yu góor ñett nit ki ba mujj gi yow boo daanoo dañuy foog ne loolu la ndekete beneen feebar lañ lay jox muy suur saxaar yooyu ba hôpital la mujjee di faju loolu cuuraay sax boo ko taalee ci kër ga cuuraay bu xeeñ neex sax nga gis day sakkan waaw ñoom ñëpp ay criminel lañ te man bàyyi naa leen ak yàlla kon daal ñoom ci gàtt ay criminel lañ ci gàttal xam nañ kër gu bëri xaj ñoom sa papa fay nañ ko ndax xam nañ ci papa police la ñu fay la xaalisam titi saa yaa dafa fay sa papa 800 000 ndax man mii maa ko doon yónnee luñ ma wax ma daw yónnee sarax luñ ma wax ma daw yónnee gis nga wane lépp lu ñu def muy sama rakk ak keneen yal na këpp ci njabootam moo tax boo leen gisee ñu toog ci télé bi muy wane ay kër yu rafet oto yu bees yi mu jënd kër gu muy inauguré ngir mbégte bopp ak njabootam yal na lépp doon safara ci moom ndax man loolu daf maa metti ba léegi daf maa metti ba léegi loolu duma ko mës a fàtte
nit ki feebar indi si njabootam ndekete yow ay dóor te du moom kese te du ñooñu kese ñu bëri dóorkat lañ parce que da ngay am sa problème bu bopp yow nga jox leen xaalis bu toll ñu noo xamul te yow problème boobu point du ci réglé wu kon ñii yoon daf leen war a tëye daf leen war a jàpp wasalaam maa ngi jéggalu allo Ibrahima yow mi def photo Mame Fall bi ñëwal Ibrahima allo ah d'accord Ibrahima wàccal allo waaw xaaral ma maman yaa ngi doog a ñëw Muntaxa ñëwal nga wàccee ma waaw xaaral ok Muntaxa la tudd wala Muxa Mohamed Diop waaw bismillah victime nga waaw man de mën naa ne du ma victime victime laa woon quoi mais dama mujjee nekk coupable ñëwal maanaam comme ñi fi jaar ñëpp li ñuy wax lépp li des moo ëpp sax te ñi ñu war a dóoraat ci kanam maanaam ñu buñ yeewuwul mooy ëpp ñu dóor nii parce que mooy li ñuy wax rek nit bu jaaxlee ci nga ko mën a naxee nit bu soxlawee ci nga ko mën a naxee ci côté boobu noonu rek nga ko mën a jaare parce que nga xam ne dafa feebar faju rek lay gis baa yaa ngi may dégg waaw yow da lañuy déglu waaw ok waaw man nag dama amoon ay jamono dama nekkoon ci ay problème di dugg ci problème maanaam bu ma duggee ci problème bii génn ci bii di maanaam daaw ma toog 3 mois wala 2 mois yoo xam ne du ma dem kaso wala du ma xeex ak nit gaañ ko du ma xam comprendre ma woon quoi maanaam ci gàttal te xam naa ne man lii nii mooy arrivé lii li ma arrivé nii du man quoi parce que du ma genre boobu te mooy li ñuy wax rek nit di nga dund loo xam ne di nga xam ne yow lii moomoo ko mu jigéen mën a xaaral lii xëy na du ñàkk ni dara la quoi xaaral ma jug sama bopp ndànk-ndànk parce que am na yoo xamante ni Sénégal boo fa dëkkee am na yoo xam ne day nekk sa xel di nga dem ba benn moment da nga ne xaaral ma dem ci ma mën ñu ñaanal la def ak yooyu. am benn jour sama benn gars ñi si waxtaan ni ma booy temps yi li ngay am ay problème dafa bëri trop yow lu jarul wax sax da ciy wax ba am ci problème ba gaañ ci nit ba njóobale ci kaso wala kërën nangam sax yow daal la ngay dugal fa génn rek man ko man daal xaw ma li lan la mu boole ma ak benn gaañ bu jugee woon côté Fatick yooyu noonu ñëwoon biir unité 18 dëkkoon ko ma dem fa saa waaye bi ma ñëwee xam nga la ma njëkk a wax maanaam ci mooy li ñuy wax rek ku ñaaw da ngay neex a xas bi ma yegsee ak premier jour mu xool bi ma xoolalee dama lay seetal pare quoi léegi bu ma la seetlee pare moom après léegi yow sarax yaa koy jëlee sa bopp xam nga loolu bu fekkee yàgg ngaa dégg dóorkat yi da nga naan kii kon nekkul dóorkat mais nit ñi kenn ku nekk ni muy meebee jënam mu ne man lii may def nii samay maam laa ko jëlee woon séntu ma si daam ndax maa ngi liggéey sama liggéey fen di dajale rek man ko waaw mu wax a wax maanaam li mu wax bu dee 10 la si gis naa ko si moom gis naa ko mu ne ma yow loolu yow fi mu toll nii yow jafe-jafe bari na ci yow de te loolu koo ko wax ci jeune amul jeunesse booy wax ne jafe-jafe bari na mu ne la aw ma jafe-jafe loolu moom c'est impossible moom mais dañuy laal foo xamante ni yow da nga leen di mën a bàyyi ak jafe-jafe ñu ànd waaw ak jafe-jafe ñu ànd mais nag yow moment bi nga jaaxle ba dem ci ñoom li ñu lay wax rek ngay dégg li ñu lay wax rek ngay gëm tamit ma ne ko waaw loolu de am na mu wax ma ne ko man mun maa ne ko xam ne dama xaw a direct mu wax ma ne ko lii nii ak lii nga wax de moom wax dëgg naa la maa ngi ciy xel ñaar ci li may dund par rapport ak li may dund mais leneen ak lee amagul ndax yaa ngi naa ma soxna si mois boobu amaguma soxna ma xaw a xel mi xaw a tey mu ne ma kon mi ngi ci yoon bi parce que ñoom duñ ma sa daanu ñoom buñ la waxee soxna si de baax na nga ne ko amaguma soxna mu ne la kon da ngay waaj am soxna xam nga kooku noonu boo am lu sa xel saa su ne da lay caw moom saa su ne da lay dóor ci kaw yow bu fekkee yaa ngi gëm li muy wax rek ma ne ko waa ok ma ne ko waa léegi la moo ci solution bi mu ne ma yow sa rab yi li ñuy laaj di ak lii la laajul beet mais da ngay tuur soow 3 jours foofu boobaa nag la lay wax lan mooy sa sarax ma ne ko léegi loolu ñaata la mu ne ma 350 ma ne ko 350 ma ne ko waa baax na ma ne ko yow yaa koy def wala maa koy def lépp man tamit maa ngi cooytu quoi mu ne ma non yow yaa koy def 350 lan 350 000 wala 350 francs non 350 francs kooku dóorkat bu mag la grand dóorkat bu mag la xam na ni man am katu xaalis laa quoi mais yàq katu xaalis la mais am katu xaalis la xam nga waxee 350 nag na kii comme li mu wax naan ay séntuwu ci dara ay maamam ñoo ko fi bàyyi loog yooyu da nga koy gëm da ngay gën 100%. ma ne ko ok nan ak nan laa koy defee mu ne ma da ngay génn célèbre yoon ngay def benn 4 mbuus yu ndaw yu fukki dërëm bu amee
nga jënd ko bu fekkee amul nag nga jënd 4 sondel yi fukki dërëm mais bu mu weesu 350 yi mu ne ma boo jëndee kaar yi yeneen dana des bu fekkee da nga mën am yu fukki dërëm nga jënd kaar yi yeneen yi si des nga jël benn bi nga sarax ko ñaari xale ku góor ak ku jigéen bi si des nga ñaan sa soxla nga sarax ko la neex xam nga loolu comme boo ko calculé benn fukki dërëm set yi day daanu mooy 350 yi ñu toog ci benn 4-5 jours ma woo ko mu ne ma évite dama la doon bëgg a woo sax ñëw fi ndax démb dama duggoon xalwoo fan yii damaa duggoon xalwoo mais démb yow it gis naa la ci biir avant may pare man ko mun a man ko waa baax na ma ne ko maa ngi sama xel man kon kii mi ma bàyyi xel te xamul ne man dóor kat laa man ko moom xaar ma woon ko parce que man dem naa ba benn moment gëmatuma woon sax li muy wax parce que man gëmuma ay sëriñ mais ma ne ñaan am na mais dajee ku baax ka mooy wax ja mag si moom mu ne ma am na loolu daal sa kaw de sa wujju yaay bi am na lu ma def loo xamante ni nii ma ne ko mu ne ma waaw lii de lii doy na waar de ma ne damaa bañ a wax di yàqu mbokk ma ne ko non waxal rek moom koy yàqu na ba pare ndax comme nga nee nga wujju rek te sama yaay benn wujju la mu ne ma ne ko kon nga yàq nga waxal continuer wax mu ne ma li mu def baaxul de ak sa beneen mbokk boo xamante ni nii moom sa papa ay mbokk lañ mbokk de direct lañ yéenewul a dara ma ne ko man ñi ma yéenewul bëriwul loolu man dama bëgg nga dem tout droit ci mun a jàmbaar maanaam lu ci mënta gàtt mooy yow daal la ngay yàqu la rek te fekki jamono tuuti moom ku gàtt fan ngay doon ndax li daal sa kaw daa bari doole mais nag mën naa la say jàppale mais jàppale gi ma la si jàppale am na sama benn waaye bu nekk Mali mën naa ko woo mu jàppaleel ci loolu mais kooku noonu pour mu déplacer wu rek foog mu am 200 000 ma ne ko mu ne waaw mais moment boobu noonu wax dëgg neex yàlla moment boobu yóbbu woon na ma quoi maanaam demoon naa man ne ko loolu kese la fekk moment boobu maay ay 400 et quelques mille laa dencoon ma dafa wax rek ma ne ko xaaral laal sama orange moo ne dem ci orange moo ne génne xaalis na ko xaalis bàyyi nii ma ne ko nag jàmbaar mu ne ma ne ko mais gëm nga ne daal li nga wax ni daal moom lii dana dañ mu ne ma dana dañ lépp ma yëkkatiwaat 20 000 ne ko am teg maa ci teg 20 000 yi kañ laa fi ñëwaat mu ne ma dans 3 jours nga ñëw fi jàmbaar 3 jours ma dem fa mu ne ma dañ na yëgoo dara géntoo dara ma ne ko géntu ma li ma wax defuma ci dara ma ne ko géntu ma tus dama ki nekkoon Mali ñëw na ki nekkoon Mali mu ñëw tey nee na mu jul ñëw doo ko bañ a déplacé ma ne ko mu ne waa ok ma ne ko waa léegi nag ma la gisuma dara mu ne ma nañ bàyyiwaat 3 jours ñu bàyyiwaat 3 jours 4e jour ma demaat fa doo ma ko dama faa demaat tout droit fekk mu teg ginaaram la teg ma toog ci xéewalu ci bay bëgg a dee naan ci jus li mu tegoon foofu man naan ci bay bëgg a dee man it na ko waa sama waaj ba léegi nii man ba léegi zéro de te man instant yi ne dama am sax problème nii ndax benn booy laa doon xeexal booy bi ma xeex ak moom dama ko mbëkk bañ bi wadd quoi booy bi dem porte plainte ñoo jox ko sama benn gaayan quoi nag sa waaji la porte plainte ma xam ne man mii sama demaat jot na ma ñëw na ko mu ne mu jëkkati benn sunguf ne ma ne ko sa waay man li sunguf yi di jëndu ma dama ne la sama mbir fu mu toll mu ne ma d'ici 3 jours bu dajewul rek moom ñu làbbaliwaat sarax si ma ne ko mu ne ma ko xam nga yaa ngi may wax maa ngi dama ko ñëw mu ne waaw ma ne ko bu ma ñëwaatee nag ma ne ko sa ñetti fan yi sa ñeenti fan yi mi ngi bëgg a bari mu ne ma nongole yaakaar da nga fi ñëwee ma ne ko yaakaar laa fi ñëwee mais yaakaar boobu comme que yéen nee ngeen mën ngeen nag dama koy gis ko ma dem ci prochaine fois bi may ñëw mu ne ma changement ma ne ko waa gis naa changement mu ne ma ne ko li ma nekkoon dafa gën a puré quoi mu ne ma non yow dafa mel ni kon da ngaa yor ay rab quoi ma ne ko loolu nga wax mu ne waaw ma tëj buntu bi yàlla mii tiim xam na ma tëj buntu bi dama ko poñe jàmbaar dama ko mbëkk ba ay mbëkk laa dama ko dóor ba mu tax xam nga fa la mujjee ak man na ma ñaata nga ma joxoon ma ne ko 500000 laa la joxoon mu ne ma matul 500000 yàlla mii tiim barki alxuraan karim saa bi may génne foofu 400000 la gonte jox ma 400000 la génne jox ma ma ne ko nag lii du yom fii parce que ñii di toog fii nii di rang sa buntu kër gii nii mu ne ko yow trompeur kuy wër imbécile mu ne non mu ne ma déet sama jinne yi man ba ma waxee jinne yi sa bi may làmbal lex bi benn la ma ne ko nag bu ma génnee fii nag ñëpp lañu wax mu ne ma te yàlla rek tax suturaal ma ne ko suturaal mooy lan kon da ngay bàyyi ka nga génn dëkk bi am na sama gars yoo xam ne buñ dégloo lii parce que am na ko ma àndoon sama waaju ma àndaloon dina xam bu baax ndax jour boobu bi ñu génnee maa moom ay ree la mujjee ma génn taxaw ci buntu bi am na ñu bëri nag ñu dem ñibbi am na ñoo xam dañoo toog ne kii daa dof ndax moom ba mu génnee li ma leer ba leen am na wax jum foofu wax joo xamante ne nii ña toog moom danañ gëm ne kii kat fajuwul wala mënu koo faj te am na beneen gars bi ma dana boo xam ne dañoo dajewaat maag moom beneen jour bi ñu dajee def na ma jàmbaar bi nga génnee foofu keroog waaye def na yow rab bi nga yor la mënul faj
te nag sa rab yi ñoo soxor ba loolu neex nga wax mu ne ko mu ne ma kon baax na fa la fekkoon mu ne ma waaw ma ne ko mujj na leen faj mu ne ma non faju man de faju moom ndax keneen moo ma faj te ki ma faj 3500 la ko faj jam ñaajo la dëkk te bi mu ñëwee ci waa ji 200 et quelques mille la ko faj muy beneen bi nag xoolal beneen bi moom xam nga faal ñaata fan la duré ki ma lay wax ne jàmm gën la ñëwoon duré fa xam nga ñaata fan la duré maa ngi moom 3 jours 35000 laa ko jox 35000 laa ko jox lim ma wax yëpp gisuma ko te benn gaanam keuse moom moo mujjee wax na ma kii dóorkat la man maa koy lijjantil ay bagage ma ne ko waaw ma jël ko woo ko mu lekk samay 35000 mais wéef na ma 40000. ba defoo ko ni nga def 400000 rek. nañ dama ko woo yow moom bu la Serigne si xamee duñ lekk xaalis. non am na yoo xam nañ ma dama ko woo ne ko dëmm laa mais yow bugguma laa lekk ndax maa fan yëpp maa ngi ñëw sa kër te xamoo dëmm laa ndax yow xamoo dara mu ne ma yàlla mi tiim xaw ma sax lu ma reeree dem maanaam dama doon cooytu yàlla mi tiim xam dama ko woo ne ko saa waaye mu ne ma ne ko man ne dëmm laa te dëmm bu mag laa maa ngi jaabante diggante Inde ak Mali laay jaabante na ko yow nag maa ngi woon. waaw baax na merci nañ gàttal bañ a jël temps de parole bu bari. sëñ Fallou mais loolu ci mën a xam daal mooy ñoom ñëpp ay dóorkat lañ. ay dóorkat lañ. waaw mais yow bu la sëriñ si xamee kenn du la jël non yow mu xam yow mot kii nu mu tudd non maxtu yow léegi nga fi ñëwoon yow doo victime jéeg nga ba def sa publicité nañ may victime yi ñëw Amina Tall. waaw salaamaaleykum. waaw. naa def. victime ga. waaw. man moom dama amee woon Jóob xaas waa. dama amee woon ndigg biy metti ndigg bi day jàpp tànk yi. dama fajo ba sonn léegi ma demoon fa nag. mais bi ma fa demee bi ma duggee boo yéegee comme ñëpp lu ñu wax rek mais kër gi salte na douche bi salte na. mais du bërigo moom dañ lay defal si leget la lay dégg si leget yow yaay tànk ndox si leget nga dem yóbbu ñu defal la si garab mais garab bi ñëpp benn garab bi la ba pare suuru bi da ngay gis ko suuru wocc foofu ba sonn nga gis keneen bu ñëwee suuf lañ fay kii mais kër gi daal amul fenn fu set doo gis ñu jóg julli waxtu julli. maanaam xaaral dafa ndànk ki suuru bu wàccoo. dañuy def suuf rek keneen ñëw foofu encore suuraat foofu noonu sans mélange dafa dara. amul dara kër gi buñ ko sax bale nag appartement bi amul bale amul fomp amul dara man daal ñetti yoon laa fa dem ma arrêté ma lii moom beneen feebar nga fay jële parce que da ngay yendoo toog suba bu ngoon sa tànk yi boo ñëwee tànk yëpp ay néewi bi ma fa duggee loolu laa ko njëkk wax mu ne ki toog si bunt bi moom moo gën a ñàkk kersa réew na ñàkk na kersa mag la mais noonu la reewee foofu moom dara baaxu fa wax dëgg yàlla dara baaxu fa dara wax dëgg yàlla tilim nañu ñàkk nañu kersa bu amoo foo toog si naaj bi ngay yendoo toog si biir kër gi dafa xat amul aération amul dara foofu moom ku fay dem moom lii nga dee man benn yoon laa suur mu ne ma ñëwaat ma daf may suur ma ne ko suuruwuma mu ne ma kon da ngay jënd butéelu meew boo ñëwee ma defal la ci garab nga naan ma ne ko xanaa looloo tane mais suur bi moom suuruwuma parce que affaire bi dafa tilim ba pare buñ lay suur tamit day tibb kii bi ba mu fees rek def ko si yow nga sëgg loolu baaxul dalay rey man moom ñetti yoon laa def nee naa ko bàyyi naa leen ak yàlla. waa kay jërëjëf. ok. Angelo ba fankulo yow ngaan avec verticule ni vai fari kat ci toy génn sama live bi ana tubaab ak ñëw si live jaamu du ko saaga jaan ñëwal. salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. ça va ñëwal victime nga. waa victime la moo tax may woote parce que man nekkuma Sénégal damay fi ma dëkk bi ma nekk dama yor benn place léegi nag bu ma mësaan a dem si place bi damay mel ni ku crise léegi nag après bu ma mel ni ku crise après 4 heures de temps lay doog a yeewu léegi nag affaire bi jaaxal ma sama benn xarit ne ma ndax xoolal Jóob xaas ma ne ko kan mooy Jóob xaas mu ne ma jëkkëru Sumbulu boobu moment boobu noonu mu ngi doogay takk Sumbulu non muy Sumbulu mu ngi am doom
léegi nag ma ne ko ma ne ko kooku sëriñ la mu ne ma waaw kooku sëriñ la ma ne ko bon léegi nag mu jox ma numéro ma woo ko téléphone ñu jokkoo ma expliqué ko mu ne ma loolu bu dul rab wax am beneen leneen lu mu wax ma ne ko mu ne ma danga may woo ma xoolal la mais yónnee ma dèjà 30 000 ma xoolal la ma yónnee ko dèjà 30 000 mu xool ne ma yow am nga ay noon foofu yu bari am na ñu la buggul am na ñuy xeex ci sa sëy ma ne ko man sëyu ma bay am xeex ci sama sëy. Allo, Ramone. No. Jaañ àggaleel doomu sarap ndayam mu xaaj àggale yow nekk ci suuf di ñuy saaga doomu xaaj imbécile testa di karso Ibir Jaañ yow ki mu may merloo sax man doomu sarap ndaya bi Jaañ sa micro bi yaa ngi may dégg no maa lay dégg waaw Ibir sa micro bi ma tëjaan naaw doomu xaj ji nekk suuf di ñuy saaga rek boobu rek am ram ñëwal allo. waaw ñu ngi dégg. allo voilà léegi nag mu ne ma da nga may yónnee 125 000 ndax yow da ngaa am problème mu rab ma ne ko non dem naa hôpital nee nañ épilepsie la du affaire rab mu ne ma non rab la ba pare yow da ngaa am sa wujju moo lay ma ne ko non man aw ma jëkkër bay am wujju. léegi nag mu ne ma comme doo ñëw Sénégal dañ la koy envoyé ci GP léegi nag ma jël mu envoyé ma ko ci GP mais bu ma gënee sangu affaire bi xaw ma lu mu may nuru bu ma ko sangowee damay mel ni ku nekk malaise sama bopp day metti léegi nag ma woo ko téléphone ne ko sama bopp bi day metti mu ne ma saa yoo ñëwee Sénégal nga ñëw sama kër mais ndaw soosu muy wax ne dafa réew loolu c'est vrai man ma ñëw Sénégal mu ne encore dafa mel ni dafay am lu mu lay def loo xam da nga koy jox xaalis ma ñëwaat Sénégal mu ne ma da nga may jox 100 000 malien bi dafa war a ñëw barki démb boobu noonu ba bi may ñëwaat fii dëkk bi ma nekkaat bu ma ko woowee du jël ba bi may ñëwaat jëwlu parce que en même temps day def ay visa day jox nit visa day defal nit visa te fekk du dëgg mënul defal visa léegi ma fekk benn xale bu góor waaw ma fekk benn xale bu góor ma ne ko yow lay wuti da nga xaw a feebar mu ne ma noo feebaru ma daf may defar visa ma ne ko bon mais naka la sëriñ di defar visa mu ne ma moom day defar visa jox naa ko déjà 500 000 dama ñëw déjà pour joxe encore ba keroog 2 500 000 yi di mat man affaire bi jaaxal man ma ne comment nit ngay faj en même temps ngay def visa après man tamit ma toog mu recevoir ma ci biir suur boobu muy wax noonu daf ma koy wax ma ne ko man du ma suuru parce que comme dama am épilepsie du ma suuroo damay daanu crise bi mun na ma daaneel du ma suuru yow jox ma loo xam ne bu ma ñibbee sama kër ma sangoo ko mun jox ma benn butéel boo xam ne man bi ma ko sangoo dafa mel ni ndox kese même laa sangoo aw ma dara lu may kii bu may ñëwaatee affaire bi ci hôpital laay mujj di ko fajoo mais moom xamul dara te escroquer na ñu bare. kii na ñu bare ñaata la lekkal ma njëkk na maa lekkal 30 000 pour seet bi ma yónnee ko waat ko 125 000 ma dem Sénégal yónnee waat ko 100 000 muy 255 000 loolu moom maa ko wax ça veut dire que moom xamul dara barke Mouhamad xamul dara moo tax bi ñu jàppee Lac de Guiers ci affaire visa bi moom mu gisoo ni mu ci taxawoo parce que ñoo ko bokkoon ñoom ñaar man lii maa la ko wax du nëbbu ma xam na lu mu ci xam am moo doon yóbbu client wala client moo ko doon indi ante ñoom ñaar daal ñoo daan liggéey ci affaire boobu complice la daal waa merci gisoo ni mu ci sonne woon d'accord merci beaucoup mais en tout cas xamul dara ok Mohamed maa leen di jéggalu nag merci beaucoup Jeya ñëwal Jeya waaw ñëwal victime nga victime laa naka mu yaa ngi si waaw maa ngi si jàmm waaw
Asbel triant nga appel de. ma ne ko triant international la mais li tax ñu gën koo gëm nag mooy influenceur yi koy defal pub ñi koy invité ci kii télé yi émission yi xam nga loolu day tax nit ñi gën a am confiance allo yaa ngi may dégg. waa ñu ngi lay dégg rek ñu ngi lay dégg ñëwal. man lekkal na ma 305 000 ak paas yi ma doon paas allo Dakar di aller retour maanaam boo demee ci moom booy wax bala ngaa daane rek nee na la rab bi la ak loo jàngoro jox man di indi rab la. allo. yaa ngi may dégg. waa ñu ngi lay dégg saw bul tijji si micro xaaral ki daaneel. ñaari saaku sungufam lay teg bu rouge ak bu blanc benn sunguf bi lay jox ñëpp ñaari saaku sunguf yi ñëpp ci la leen di jox man dafa doon ut visa mu def waxal ma ne ma su ma la joxee jaaro bi. dama ko yàgg de depuis 4 heures ba léegi maa ngi xaar. yaa ngi may dégg. waaw après bu kii daaneel la nga yéeg nga wax parce que nga yéeg ko wàcc. ma fay ko ma jox ko 300 000 mu jaay ma jaaro bi 250 000 ak ay affaire rab mais xamul dara ñi koy defal publicité nag am nañ ci part de responsabilité parce que ñoom ñoo yokk tax nit ñi am ci moom confiance ay ñoom saa neex Jojo ay man jamono yi ma fay dem mooy jamono ñu ko invité woon quartier général bi ko Pape Cheikh invité woon jamono yooyu laa fa demoon waaye lépp xamul dara lépp lu mu wax suba ba guddi fen la xamul dara. d'accord léegi yow sa 350 000 visa amoo dara ba léegi yaa ngi Sénégal. non nekkuma Sénégal léegi mais jamono yooyu dafa fekk ma doon ut visa. yaa ngi wër visa. waaw mu ne ma su ma la joxee jaaro bi di nga ko am ba ma demee ñu rejeté ma ba ma leen di woowaat wuyuwuñu ma tax. moom ku dem sa amul passeport bay defal kenn visa Saw ñëwal Saw ibi sa micro. Saw. waaw. madame Saw waaw waxal ñu ngi lay dégg. victime nga. benn si ba victime damaa bëgg rek dénoncer mooy genre maama yi nekk Sénégal li ñuy fen astafurlaa dafa bëri et puis dañu kii allo. waaw Saw ñu lay dégg. et puis dañu kii rek dañu yokk feebar au lieu ñu faj la. parce que man dama amoon benn feebar ba ma nekkee Sénégal benn feebar AVC léegi nag sëriñ bi ma njëkk dem dafa maa dóor 50 000 mu ne ma dangaa amee rab deuxième bi ma dem kooku tamit mu dóor ma 30 000 et quelque mu ne ma kii ay ngelaw la kenn xamul ndekte yoo tuberculose laa amee muy gën avancé rek ma topp maa mën yi ñooy fen di dem rek keneen ki ma mujjee dem nag moo gën a neex mooy Kër Massar jour boo fi demee mu ne ma lii nga amee 21 jinni ñoo nekk ci yow te dafa waat yàlla mu ne ma barke Rasulullah bu mu la fajul doo dem benn place ngay toog ma ne ko hee yow man premier jour di gis sama feebar nga naan lan wala dama ko démentir devant tout le monde ma génn foofu ñu ma bëgg a rey ñu naan ma yow lii kat du ko def ma ne ko daa fen je le dis publiquement sama yoon nekku ci parce que ñii ñooy bëgg a rey nit ñi noonu maanaam ñun Sénégalais ñoo war mooy tukki maa mën yi. xam nga daal léegi 22 jinne yi génne na ko ci yow wala gis. xanaa ku mu faj lay génnee 21 jinne dama koo faale man boobu tegaatuma sama tànk sax ndax xam naa ne day fen. waaw baax na yam si ñëwal. ay 21 jinne 40 mul na ngay dégg sëriñ ci duulkat yi. waaw yow victime nga. duma victime de waa man Gambie laa dëkk Gambie. Gambie la defee toj moo tax duggaatul Gambie du fi ñëwaat. lan la def Gambie. Gambie de sàcc na fi ay xaalis takk fi jabar takki suuf loolu yëpp def na ko fi. nee nañ am na ñaari doom Gambie dëgg la. Gambie takkoon na fi ba mu takkee fii nii mu ne jabaram duma la mën a wane ndax sama jabar di ne Sénégal sungulu dafa ëmb loolu la ko waxoon mu takk fi takki suuf. ana kooku. duma la ko mën a wax si kaw dinaa la jël si suuf ma wax la lu bari tappalekat la ba pare am na suma jëkkër bu mu sàcc 10 millions CFA. jaay ko kër 10 millions CFA 10 millions wóor na alxuraani karim mu ne daf ko jaay kër Sénégal naka te kër gi du dëgg. léegi sa jëkkër bi lu mu def da koo bàyyi noonu ba leen tuub.
topp na ko ba sonn jotu xaalis bi 10 millions CFA ak $5,000 loolu xaw ma ñaata la si xaalis si CFA. ana 5 lan 5 mooy ñaata yéen juróomi junne dollar xaw ma loolu lu muy tolloot si CFA xam nga man xaw ma 5 bind leen ma 5 mooy lan luy 5 mooy ñaata 5,000 mooy ñaata yéen 5,000 dollars. waaw loolu 3 millions la 3 millions yi maa ngi tudd la lépp mu ngi ko amee si dox xam nga kooku topp na ko te fii ñu bëri la ko def fii Gambia fii ñu bëri la ko def. léegi sa jëkkër ji xanaa yoru ay preuve mu topp ko ba Sénégal dem pa leen. mu ngi koy topp kooku mu ngi ñëw Sénégal mu ngi koy topp mu koy naxanteeg moom lu ne mu dugg si. dóor kat la de. ok léegi yow yam si jël ma suuf. waaw jël ma suuf. bind ma naa la xaaral ma delloo sama abonné ba mu bind ma gis ko parce que boo ma delloo abonné ba mu bind dama ko gis. Absa victime nga. Asta. Jaraxu jël ma. non dañ topp rang gi. Asta maam. ci bis micro. victime laa. allo waaw waxal. dama doon wàccee de. victime nga. waaw victime laa. noo def yaa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm waaw waxal. man Italie laa nekk. léegi bi ma feebaree. après sama loxo yi da doon neewi ak sama tànk yi. léegi bi muy neewi sama jëkkër ne ma comme da ngay dem Sénégal fekk boobu moom gis na Ablaye Diop xaas ci TikTok bi nii rek. ne ma kii daal ni ma ko gisee nuru na ma ku mën. ma ne ko man sëriñu TikTok yi wóoluwuma leen sama jëkkër jox ma 100,000 ne ma demal soo demee nga dem xool daal essayé. man Kaolack laa dëkk ma jox sama njëkke bu dëkk Dakar mu xëy fajar 6 heures du matin dem jëlal ma ticket boobu mi ngi dëkk foofu rond-point Case ba kër gu xat googu. ma daal di egsi rek Ablaye Diop xaas bi ma duggee bi ma rayantee daal ba dugg mu ne ma tàllalal sa loxo yi ma tàllal sama loxo yi rek mu daal ne ma yow foo nekkoon mais bëgguma ko woon wax ne ko man Italie laa nekk. ma daan ne ko man de Thiès laa dëkk mu ne ma yow boo toogaatoon semaine rek da ngay dee xam nga loolu boo ko waxee ku feebar. ku la wax loolu Diop xaas moo la wax loolu. Diop xaas moo ne ma yow foo nekkoon ma ne ko man maa ngi woon Thiès mu ne ma yow est-ce que xam nga ne boo toogaatoon une semaine te ñëwoo fi da ngay dee rek ma tiit bay lox ma ne ko ay sëñ bi dimbali ma sama yaram yi sama tànk yëpp neewi nii mu daan ne ma rab daf laa dugg rab bu bon ba pare dañ laa sànni kort kiital ma daal. léegi mu daan ne ma waaw jox ma 150,000 léegi bu fekkee bëgg nga ma faj la sinon yow moom da ngay dee fi ma toog hésité wu ma sax may lox di génne xaalis bi mu ne ma non man doo ma fay da ngay dem ci néeg bële xaw ma kan am na tur bu ma wax loolu yàgg na. néeg bële stop nga dem fay mooy néeg bi xale yu góor yi nekk nga xam ne soo demee feuille bi la Ablaye Diop xaas bindal foofu nga koy fayee. ma daal dem kooku ma jox ko feuille bi mu ne ma 150,000 ngay fay ma daal di yëkkati xaalis bi ki saasi daal di ko koy jox mu ne ma nag da ngay taxaw après nga dem duggaat man daal ma bëgg a duggaat ñu ne ma doo duggaat ma rayante ñu ne ma doo duggaat ma ne nag ak dee dinaa duggaat ma ne ko sëñ bi man damaa war a tukki xam nga te jënd naa billet d'avion ba pare te daf suba laa war a dem dimbali ma dugg mu ne ma non doo dugg xaaral ba ma buuxante waatee nag ba dugg damaa dugg rek xaas jox ma benn téere daal ne ma am na nag benn uude boo xam ne moo xaas xam naa ñoo kompolo uude bi ca koñ ba la nekk mu ne ma soo continuer ne la ba ci jàdd koñ benee nga jàdd soo jàddee uude baa nga fa nga aw téere bi soo ñëwee ma jox la say garab non avant may awlu ji téere bi sax la ma suur ne ma kaay man damay fatt ci laa jëlee fatt ba léegi mu boyal and bi sëgal ma ci mujj gi may yuuxu naan ko bàyyi ma mu naa ma bu ma bàyyee da ngay dee mu ma bës di ma bës ba may waaj a xëm bi may yuuxoo nag ba sama yuuxu yi sës ba sama baat bi dee nag ñu doog may bàyyi biñ ma bàyyee nag ma mel ni ku miir mu daal may jox téere bi daal ne ma am demal fële nga aw ko ma génn dem aw téere bi ñëw keroog laa mujjee gis xaas ay garab sax joxuma ko ma nekk fa te deewoo yaa ngi dund te yaa ngi dund ba léegi deewoo mooy yaaw te deewoo fii ma nekk fa di xuloo kër ga fees del am kenn ci gaaya mi daal di ñëw daal ne ma soxna si ma ne ko mu ne ma kaay ma ñëw mu ne ma xanaa xamoon ne ñun koñ bi dañ fi am ay noon nga taxaw ci buntu kër gi nii di wax man damaa bëri histoire ma ne ko ci kaw laay wax yéen ñi fi toog ñëpp bu leen dugg xaas trian la maa ngi nii récupéré na sama xaalis ñëpp te dugguñu mu naan ma soxna si kan dem ci néeg ba ma wax la ma ne ko daw ma xaas daf may jël wala tey jii ngeen ba mer keroog damaa jooy di ñibbi sama xol bi jeex tàkk ba tey gisaatuma xaas ma ne ko yéen su yàlla na leen sama àq daal ma ne ko ni ngeen ma def yokku faju leen ma yokk sama feebar sa xaas di ma tiital naan ma soo toogaatoon ñaari fan da ngay dee
yow ñu ne tra soxna si bul coow fii nit ñi dina dégg xam nga bu la nit ñi déggee dañuy découragé man ko damaa bëgg nit ñi dégg ma ba ñu toog jug ba ñu toog xam ne yéen da ngeen di naxaate ma xuloo fa xuloo bu metti boo xam ne ca la Ablaye Diop Xaas bu ma duggee TikTok bi seetaan ba gis ko sax duma ko bëgg a xool dama koy zappé am ñoo xam ne ñii na man de sama 500 000 laa fay dugguma keneen que ne man de 1 million man ko kon koy man jarul may jooy man mi am 150 000 jooy yëpp ay 500 000 ak ñi ay 400 000 Diop Xaas bi ndax nit ñi rek léegi seen xaalis loolu pour lan nit ñi ci boppam ñoo war a yeewu sëriñ bu am jot du nekk ci TikTok bi kaa ñoo xaar da beneen kaa déglu ma wax la beneen kaa léegi dañoo fekk benn dof boo xam ne dof baa ngi ci mbedd mi léegi waa kër Ablaye Diop Xaas daal di jël dof bi rek ñoom ñëpp tatafu dof bi bañ ñu koy xëcc di ko xëcc ba dugal dof bi ci biir kër gi maa ngi toog de ñu daal di dugal dof bi ci biir daal di koy wat ndel sang ko ba mu set solal ko ay yére ñu toog rek man daal damaa xëy suba rek gis ñu dugal dof bi TikTok ne Ablaye Diop Xaas faj na dof ba wérul de waaye jël na ko sang ko ba mu set solal ko ay yére comme si que ne wér na te ndekete dof ba xaaju la wér. waaw muy loore nit ñi rab yu baax yaa ñëw rab yu baax yaa ñëw. rab yu baax yi bu ñëwee noonu lay def. mu vidéo dof bi ñu naan waaw dof bi ñëwoon kër Xaas démb mi ngi nii Xaas sang na ko ba mu set solal na ko ay yére dañ koy yóbbu ñibbi te araam dof ba wérul de ñuy nax nit ñi Xaas li ma ne Ablaye Diop Xaas vidéo am dootuma ko sax seetaan TikTok ba yeboo nag na ñëpp yeew ok nu mu tudd seega nag pour ñu wax leen balaa sénégalais yi wax naan da ngeen ko contre ñu ko fii ñi fiy yéeg ñëpp bokkuñu fi ñu dëkk bokkuñu fi ñu nekk ñii ngi Europe ñii ngi Afrique ñii ngi ku nekk zone ba nga nekk. te ba may ñëw xoolal. fekk naa ko sama waaw xaaral xaaral. waaw wax ji mooy. waaw nañuy bàyyi di maslaak ñii bu ko defee ñoom dañuy xaritoog théâtre kat yi xaritoog ñu nekk ci internet bi bu ko defee kenn du leen récupérer. Sanex fekk na ma ko ay defkat lañ ay dóorkat lañ arnaque la Diop Xaas ñii arnaqueur bu ngande la. waaw ma déglu Sanex fa la ma fekk Zozo fa la ma fekk te Sanex ba mu ñëwee wax naa ak moom mu jël ay yére jox ko sama ñaari xarit yoo xam ne Italie lañ jógee fa laa leen fekk kenn ki nee na yaayam joxe na 300000 moom mu joxe 500000 te noonu la def ñoom Sanex ñooñu ay complice lañ. complice lañ. waaw ñoom ñëpp a yam parce que mënoo ànd ak woon xamul dara nga fay dem bu ko defee malade di la gis te am confiance naan waaw kon comme ñii fi la ñuy faju see ñii fi la ñuy ñaan see kon kii xam na. moo yow xoolal xamul dara. ay defkat lañ ñoo bokk dil. ok waaw nañ gàttal asta. kii Bell ñëwal Bella. jàllal ci keneen waaw. ok Bella ñëwal. may wax nga yow 2 jours nga naan 2 jours da ngay dee mel ni yow yaay malaaka mooti waa ñëwoon Mariette waa ñëwoon si ñëwoon man mii du ma victime waaye sama ñaari mag yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay maa ñoom maa topp si ñoom ñu ñett daal ñoo toppalante ñoo bokk ndey ak baay man nekkuma Sénégal waaw bi ma ñibbisee 2020 comme ndeysaan yàlla daal def amuñu borom kër dem nañ fu ne Zozo damay tudd turam Zozo moomu laa seetaan muy waxtu lu rëy ci Abdoulaye Diop Xaas di ñu bëgg jëkkër ak ñi tukke kii ma ñibbi wax ko sama ñaari mag yi sama mag yi ne ma mooy yéen daa xanaa du Diop Xaas fi nga nekk bari na biir wi nag Mariette damaa nekk si parquet de laa nekk waa ñëwal ñu dem fa kenn ku nekk mu laaj la 100000 francs maa leen fayal 100000 francs ba tey ba sànq si suba nii ay feni neen kër ga salte na guus na ñu nekk ca biir arrogant nañu réew nañu joxu leen dara lu dul ay këyit naan leen bu ngeen demee ngeen xooj ko sama mag ku mag ki ba léegi da koy daggal saaga ndey ba léegi nii moom daal moom mooy gañe ak jaaykatu ndékk ba nekk ca wet ga ñoom ñaaree gañe kenn gañewul Diop Xaas duulkat bu mag la 2020 ba léegi ma nga lekk xaalisu jàmbur yu toog joxu leen gat maa ngi jéggal moom daal nee naa la moom mooy gañe ci biir mi ak kay jaay ndékki ok Faalaay asalaamaaleykum. Mariette fi nga nekk bëri na biir la ilaha illallah. asalaamaaleykum waaw. maaleykum salaam. waaw man tamit victime la dama feebar bi ma feebaree même émission ñoom Sanex bi ci télé ba laa seetaanoon léegi bi ma demee ay 4 heures du matin laa fa dem man ak sama jëkkër bi ma demee mu ne ma du la may temps pour nga wax tamit sa jàngoor yëpp daal moom daal dafa ñëw bindal ma kaye benn ticket mu ne ma 111 000 ngay fay 111 000 ngay fay ma ne ko ay waay fan laa koy jëlee ndax sama feebar bi nee nañ ma feebar bi moo la dal te dañ ma ne du ma wér feebar bi du wér
moo tax ma ne leen feebar bu nekk am na lu koy faj ma ne xaar ma dem tànk mu ne ma 111 000 léegi ma dem ci sama mbokk yi jooytu ci ñoom ñu dajaleel ma ba ma am 50 000 ma ñëw jox ko waaw bala semaine bi di ñëwaat ma dajalewaat jox ko ba mu des 1000 francs waaye saa bu ma ñëwee daal ay suuru lañ may def ak sangat ñu jollu suuru sangat saa bu ma fa jógee nag damay feebar waa dënn bi moo may suuru bi moo lay feebar suuru bi la waaw ak toog bu bëri xam nga day fajar bi ngay dem toog ba ay 2 heures day fekk sa dara sottiwul da ngay toog sa yaram bi yëpp tënc te yow 100 000 yim la laaj juróo ko da ngaa dem say bokk jox la ko sax pour nga ñëw jox ko te gisoo dara lay wala moo tax saa bu ma ko gisee sama xol bi day jeex ma ne lii àq la lii baaxul àq la de surtout nga gis koo xam ne expliqué na la feebaram yu wóor na la ne yow mii mënoo ko faj ay ku mu dem lu muy daj ci hôpital ba rek dafa metti ma nekk xale xaw ma si dara ma defe ne su ma fajoo dinaa waaye terewul mu lekk sama xaalis na saa bu ma ko gisee ak situation bi ma nekk sama xol bi dafay jeex te damaa bëgg jabaram saa bu ma ko gisee sama xol bi day jeex yooyu yëpp àq la nit da ngay am yërmande ci doomu aadama yi ku yow si yoo rek xamal ne dafa jaaxle surtout ku feebar boo ko mënul bàyyi dem ci yoon voilà man loolu laa amoon ci li may wax moom lekkal na ma 111 000 boo xam ne koo xam ne mu ngi sonn ak feebaram waaw te xam nga feebar buñ la ko waxee xam nga coono bi mu ngi noonu ma nekk xale bu ndaw pour man moo fajoo am na ñuy bind ci suuf dëgg la waaye yàlla baax na sant yàlla après ma jox Bella am na ñuy bind ci suuf naan ay naïf ngeen affaire des fois àdduna da lay fekk foo xam ne nii gis naa ñu bëri waaw am na ñuy bind loolu àdduna des fois da ngay toll foo xam ne am ñoom dañuy feebar am ñoom seen doom day feebar ñu jaaxle doomu aadama bu jaaxlee rek def lu mu bëggul doomu aadama fu mu jaaxlee def lu mu bëggul moo xam yow nga nekk immigré ñëw fi nga nekk situation yi bëri sa bopp bi sa xel fu ne la lay yebal moo tax ñii sëriñ yi sa xoole sa moment de faible ci lañ lay naxee fi nga koy soxlaa dëgg foofu lañ lay naxee munoo balaamee ñu fay dem bàyyi leen ñoom parce que ñoom boo xamee ni mënoo bul def parce que nit ki dana toll guddi yoo xam ne nii fu ko xelam njabal fa lay dem parce que boobu jaaxle na te boo xasee ba jaaxle amutoo pexe kon bu leen jël toor ñu fay ñiy dem ci sëriñ yi yëpp ngeen jàppee leen ñu naïf lañ déedéet parce que xamu leen guddi yooyu noonu bañ ciy toll tax ñu dem ci sëriñ des fois nga toll guddi yoo xam ne nii fu ñala dem fa danga fay dem de des fois tamit nga yor sa doom mu nekk situation yoo xam ne nii moo ko gis muy daanu rab wala muy mel nen bi fu ñu la waxee dem fa danga fay dem waaw jaaxle doomu aadama jaaxle mën na ko yóbbu ci lu nekk kon bu ñu xas kenn wax ji mooy nañu war a xeex ñii képp koo xam ne triant la ñu teg la fii war na di kii triant la képp koo xam ne amoon na xalaat pour dem fa mu reculer ñoom ñëpp dañu la war a teg ci internet bi ba tamit yéen ñiy wut sëriñ xool leen baax fi ngeen dem ñii di génn ci internet bi ñëpp xamuñu gat ku xam dara doo topp live yi yéeg doo wut ñu lay publicité doo topp mbër yi nga xaritoog mbër yëpp xaritoog théâtre kat yëpp xaritoog influenceur yëpp bëgg ñu lay defal publicité kooku xamul duul lekkatu xaalis la triant la bel ñëwal ay doom raam nañ rek. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw fi nga jeexalee foofu laay commencé maa ngi nuyu ñëpp comme li nga wax rek xam nga boo yoree sa waajur bu yoree benn métit bi koo dégg ni daf ko mën a faj da ngay dem foofu man 1,200,000 la ma dóor bokkul ak bi ticket yi. moom mii jóg xaas mi. waaw moom kay ndax booy dem hôpital nga rajo gisuñu dara nga def bilan gisuñu dara. nga yor sa rakk ci wet gi mu am góom boo xamante ni hôpital mënu ci dara mu am góom bay saxe ñu naan cancer laa du cancer fuñ la wax dangay dem ñu dem ba ci moom ñu ma dagg 2 ticket pour sama waajur bu jege ak sama rakk bi amee góom boobu amee sax biñ demee dagg ticket daf maa dàq ni ma demal ci bisi waaye ba mu demee ba ñëw wëlbati gis sama góomu rakk bi daf maa woowaat ma dugg man jëlee naa li ma ko jox pour sama yaay de man sama yaay rek 300,000 laa ko jox ci jour boobu pour sama yaay weer
pour sama rakk bi nag si laa ko joxee ñaata 800 700 000 xaw ma genre après ma mottali ko xoola 4 mois góom bi day gën a metti góom bi di gën a metti góom bi di gën a metti ba mu dem bañ ne dañoo war a dagg tànk bi ah xam nga benn femme lañ ma booleel benn femme moo nekk hôpital ni ma xoolal jëlal benn ni moo tax bu ñu nee TikTok am na ñu si jaay ñu bon ma ni déedéet gis nga femme bi faj sama rakk boobu xam nga lu ko faje 1,000 ak téeméer si juróom-ñetti fan te moom muy mu dóor 1,2 million. trian la njublang la sàcc la workat la waaw ñi wax ñi mën wala ñi mën siiwuñu ñi mën kenn du leen gis wala sax duñu live wala bu ñuy live tuuti la ñuy live mais kii 1,2 million yi duma ko baal tey duma ko baal suba àllaaxira sax buñ demee dina ma ko fay dóorkat la benn femme moo faj sama yaay moo faj sama rakk ba ma boole ko ñeneen mu faj ko femme boobu siiwul minaat lañ koy wax kooku bëggul siiw bëggul génn kenn du ko gis du trian soo bëggee jënd ay bagage am dala naan demal topp sama page ba pare boo ñëwee ma doog laa jaay mais kii trian la maa ngi jéggalu nag sama xol bi rek moo fees dégg ngeen. non comprendre naa. yaa salaamaaleykum. xaaral non def leen ak bu ñëw rek bët bu bëgg a wax nañu topp ñi fi jiitu sinon rek mooy loolu day am ñu jiitu bu ñëw rek bu yéeg rek bëgg a wax nu mu tudd Kumba ibbi sa micro Kumbista Kumba Mariette Kumba mi wàccal Mariette ñëwal xoolal bi ngeen yéeg nag ma leen di woo du ngeen mën a tijji seen tur yi. yéen grand dama bëggoon dawal taf rek doo ko dem. Mariette ok ñëwal. yéen ñii wuy ma yéen ñii yéeg di tëj seen micro jàpp leen si ngir yàlla bu leen fi yéeg rek tëj seen micro ah. salaamaaleykum ñëwal Xalil. man la Alaaji Xaali xam nga maa nekkoon fii US xam nga nekk fii ça fait longtemps ma amoon problème mu xam nga carte xaalis ak tamit sama dër bi daanoo loolu ma quoi moo tax sama aajo dina faju xam nga ma dem ne ko sëñ wax dëgg yàlla man j'ai perdu des millions des centièmes de millions xam nga ci affaire de carte te def naa lu ma mën pour bàyyi ko mais yombul quoi xam nga ma dem fa nag xam nga sëñ bi wax dëgg yàlla jox na ma ay ngooñ ak ay ripaas xam nga mais ma lii moom boo àggee bitim réew. Xalil katal ndayam wàcc ci suuf bu ñu kataloon ndayam yow Xalil. allo. xuma yu see ngay nekk xuma yu naayet xuma yu New York xaaral ndayam ci suuf ñu ngi waxtaan ngay ñëw di ñu rompi ko yoone dama xaj baaleen ci saag yi mais ñii ay doomu raam lañ quoi façon yii nii booy yi ay man ne xale nekk yu see yéen ay nekk yu see yéen luñ leen jaral quoi ay yu see ma nekk fii ma nekk fee leeral ma si ni nga doon goraaw nga jaar doomu xaj avant ngay dugg yéey say dox nga ba sa taadi ñaq imbécile salalaal ñëwal mënu ko wax dañ koy teg nit ñi xaaral salala ñëwal salala salallahu wàccal ñëwal yow mami asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa man moom dafa amoon lu ma bëggoon wax kii nii victime nga taf waa ki nga taf nii am na ku muy ànd ak keneen ku tudd Ousmane la tudd kooku de damaa jaaxle woon sama yaay dafa feebaroon mu dul dox ñu boole ma ak moom ak Ousmane moom waa ma jaaxle lool léegi nag mu ne ma tant que joxaguma ko xaalis munu koo faj sama yaay munu koo faj te 300,000 la demandé wu 300,000 man te ma ne ko 300,000 la laaj sa yaay waaw 300,000 ma ñaan ko ma ne ko man ngaa commencé ma jox la avance soo ko paree faj ma mottali la ko mu bañ mu ne il faut ma jox ko lépp waa te mu ne ma te sa yaay boo ko fajute léegi moom dee laa gis ci kanam waaw dina tee léegi noonu la ko waxee ne la sa yaay bu ko fajul dee la gis
waaw parce que dee la gis waaw dina dee parce que gars yi dee nu ko wajal en fait duñ ko sañul xóotu man tamit ma tiit waaw ma def le tout jox ko 300 000 yi mu commencé kaa faj ñoom daal suudu bi luñ doon defal sama yaay garab yoo xam ne duñu koy sang mais nag du jour au lendemain feebar bi di gën a lii daal yokk waaw feebar bi di gën a yokk à chaque fois mu jox ma espoir sa yaay dina dox dina taxaw dema yi noo ko téye chaque fois di ko suudu gisuma ci benn résultat à chaque fois ma am ci espoir si ñoom ma ne man de sama yaay boobu léegi mënul dox te à chaque fois feebaram bi day gën a aggravé wu mu ne ma non faj bi la lii mooy gën ci yaramam bi un jour sama yaay dafa woccu biir bi di daw bu mu xaw a dee ci guddi gi ma ne sama yaay moom la ma wax daal mu ne lii bi la lu ñu ko defoonoo ci yaramam bi la loolu mooy génne il faut mu day il faut mu lii biir bi daw mu wocc waaw ndax lu ñu ko defaroo mu lii mu génn mais kii nii sama yaay ci loxom la gaañu billaay walazim ci loxom la gaañu mooy xanaa dégg wolof mooy yaa ngi rey sama yaay si loxom la gaañu Ousmane maanaam Diop Xaas moo rey sa yaay Diop Xaas non Ousmane Diagne Ousmane Diagne ñoom ñooy ànd di Diop Xaas ñoom ñooy ànd xarit Diop Xaas da koo xat boo xam ne waa ñoom ñooy ànd kay benn équipe bi la ñoom ñooy faj ay nit ñoom la ci benn équipe bi la ñu bokk ñoom waaw sama yaay si loxoom la gaañu tey ji ba léegi nii suñu ko waaye mu ne demu leen def plainte leen ñu ngi ci de waaw ba léegi ni ngi ci soo ko wooyee ba léegi musul ñëw sax jàlle si sama yaay musul ñëw sax jàlle si te chaque jour mu jox ñu espoir d'accord yàlla baax na kooku espoir ke juróotu ngeen am espoir ku rey sa yaay ki jox leen ay gaalaj ba mu dee foofu espoir mënut faa am kay te loxoom la dee da koo xat bu métti mu ne mami lii bi lee daal ay seetaan lee daal waaw Habib yaa ngi am taw yow mu Diop Xaas nga wala waaw grand maa ngi jéggalu nag ñooñu man dama bëgg a wax ci ñoom rek parce que man dama defe ni man yenn sénégalais yi ñooy tooñ seen bopp parce que mënoo fekk ku siiw rek ñu ni diw dafa siiw mën na nga dem ci moom mu lay laaj yenn somme yi nga di ko jox man defe naa ne gisoo sëriñ yi mën dëgg barke alxuraanu karim doo weesoo ci ñoom 10 000 francs ñu faj say soxla wala sax du ko mat mais imagine nga yow ñu di la laaj ay 1 million pour naan la dañ lay faj da ngay waaj a deew ak lu ne ñu wax la ko nga jël ay millions di ko jox nit pour lan. ñun ne ci dëkk bi di arnaquer ba pare loi bi du teg du mais yow gars yi dañ la war a jàppale gën a yéegal sa live bi pour sénégalais yëpp jot ci. parce que lii nii dafa metti quoi en fait parce que ñoom ñoo leen def ay millionnaire ci ay feni kese. tey jii nii bu ñu taxawee fu ñu dem ñu jox leen cër te fekk ay dóorkat lan ñoom ñëpp dañuy dem ba yàq deru ñi nga xam ne dañoo sax mën ci non di tabax ay kër di ci def loo xamante ni fu ñu dem ñu di leen tàccu naan yéen a fi nekk def leen ay kilifa fekk duñu dara ay sóob man yàgg naa dégg ñu ni dóorkat la moom waajooju noonu wër na yàlla mais man yooyu man daal vraiment man ñi fay dem damay yaakaar ni dañuy nelaw wala leneen. parce que yow gis sëriñ rek yow ñu ne la diw dafa mën gis mu siiw nekk ci internet nga dem ci moom mu di la laaj yenn somme yi naan la da ngay waaj a dof ak da ngay waaj a deew ak mais dee ci loxol yàlla la nekk mais nekkul ci ay waxu sëriñ nit ñi nan yeewu quoi en fait parce que chaque jour ñu ñaxaleen ci mel nii chaque jour am ku génn fël ci internet bi ñu ni diw a xew ñu dem ci moom yooyu lañ war a éviter. ba pare lenn laay wax man barke alxuraanu karim du ma wedd man médecine traditionnelle laay def mais billahi wallahi wa taalaahi zéro faute man benn numéro téléphone laay wax buñ def pip non maay jégalu munoo xalab charlatan yi pare bëgg a defal publicité médecine traditionnelle yéen a yam sunguf ak ren ngeen di def yaag Diop Xaas a yam xaaratut yaag moom a yam de sa médecin traditionnel yow foo jëlee papier yi ku la defal papier
sungufu reen yooyu ngay wut foo ko jëlee. si da ngay miste di ko boole ñu ngi koy jox na xam nañam dara déet xaaral rek maanaam Sénégal la géej gi di xas yéet yow fu ñuy xastee sarlatan yi wuroo faa yéeg ba leen di sànni xeer yaa ngi mu ma yem boo njëkkee woon loolu doo fi waxee may wax ngay bëgg a def doo fi jàll sa publicité bi de. suuf ñëwal. Jaraaf Ndakaaru ñoo ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar. salaamaaleykum kii maa ko jiitu de maa ko jiitu. yaa ko jiitu. waaw man sax damaa yéegoon nga may woo fekk damaa kii woon quoi. waaw maa ngi lay ziar nag man depuis. waaw damaa kii woon. bi nga may woo boobu dafa fekkoon ma doon dawal moo tax quoi. depuis sànq nag maa ngi lay déglu depuis bi nga fi nekk ak ñoom Babacar ak yëpp maa ngi lay déglu quoi mais boobu dama doon liggéey moo tax. defoon naa demande sax nga yéegal ma mais après damaa wàccaatoon quoi. en fait bu ba tey maa ngi lay déglu nga nekk ci dynamique bu baax quoi di éveiller conscience su gars yi xam nga man nag fi waajooju wax noonu médecine traditionnelle boobu noonu fala depuis sànq fa laa bëggoon addu quoi ci li nga wax ne ñoom ñëpp a yem rek quoi. ñoo yem man mii kii moom musuma sëkk moom dara mais dafa am ku nekk Dakar koo xamante ne nii baat mën naa ne sama jabaru mag li tax mu génn àdduna moom ci la muy kii keneen ki sëñ Fallou kii Rahma. mais Fall Rahma moom ñu ko fi tudd bari na de kooku bari na victime de. déggoo ma de dama ne wallahi al azim li ma la wax nii boobu sama jabaru mag bi dafa feebaroon xam nga léegi mu bëgg faa dem moom sama mag bi ne moom gëmul sëriñ du dem ci sëriñ quoi mais xam nga rek jigéen ñi moom mooy loolu après mu dem fa bi mu fa demee lim ko njëkk a tere mooy garab yi ko hôpital jox nga xamante ni moom bu ko naanee feebaram du ko daaneel yooyu la ko njëkk a tere naan ko jëlal samay garab comprendre nga. léegi femme bi di nëbbatu xam nga rek gëm na waa ji gars yi di wax ay raxma mu bàyyi garab yi mu ne léegi naa bàyyeegum garab yi di naan ay bosam mais gis nga da koo bàyyi 1 mois billahi dafa dem coma ba ni mu deewee wallahi lazim te moom moo ko bàyyiloo garab yi gis nga bi ko affaire bi daanelee dafa dem hôpital gars yi xool ko ne kii garab yi mu doon naan daf koo bàyyi far juste ñu dem xool fekk pot garab bi ñu ko jëndaloon mu teg ko noonu di naan garabu raxma yi gis nga jour boobu noonu dama dem hôpital di ko seeti fekk juste moom mu fay ñëw di am naan daa am ay taalibe yi muy seet xam nga dafa am ay garde corps ba xuus bëgg a dem ci moom pour xamal ko ni yow am na ku nekk fee réanimation yow yaa tax moom mu nekk réanimation garde corps bi téye ma mais damaa xuusoon pour dem ci moom pour wax ko. mais lu tax plainte wu leen lu tax di mu leen plainte. non boo plainte sa du mujj fenn Sénégal boo da ngay dem wax mais affaire du mujj fenn man damaa yaakaar ne gars yi xaw ma dañuy liggéeyandoo ak ñoom xaw ma nu mu demee noonu. wallahi azim li ma la wax ni yow kii Jaraaf Ndakaaru depuis sànq maa ngi bëgg a yëg pour wax la ne ñoom ñëpp ñoo fenn lañu mën ak gàddu mun a lekk alalu nit ñi xam nga nag Sénégal kenn mënu leen tere ci sëriñ dem ci sëriñ man li may yëg ni damay sensibiliser rek ndax boobu ba tey wallahi al azim dafa maa metti xoolal ku ci demati ci ñoom te gars yi mënu leen tere dem ci ñoom mais ku ci demati ci ñoom ñu lay tere say garabu hôpital bu ko bàyyi xaaral c'est que ñu Sénégalais ñoo war a bàyyi naan du mujj fenn feeg ñi ngi toog naan du mujj fenn rek du mas a saafarawu yoon ñëpp la fi nekkal léegi da ngay dem ci yoon ba xam ne yoon dalaa xañ dëgg yow sa dëgg yoon nungu laa jox sa dëgg su boobaa nag nga xam ne nii moom yow sa yoonu réew moo baaxul da ngeen a waroon dem ci yoon mais du mujj fenn boobu noonu Sénégalais yëpp buñ koy wax kenn du dem loolu day mujj dañu problème day am. non Sénégal daa tàmm loolu danaan la non su ma demee du mujj déedéet demal ci yoon parce que yoon dafa am nga yóbbu say preuve yu leer naa ñu teg ci taabu jël kap sa bakkan a dem kii dem mënutul ñëwaat la la jaral fa mu tëdd suuf sedd ci maanaam mu tàllee ko xam ni maanaam ay mbokkam yu bàyyi ginnaaw ki ko rey def nañ seen i pexe ba def ko ci yoon ba yóbbu ko ci mbaal waaye dem suul sa mbokk rek ñëw toog naan nañ bàyyi yàlla lépp buñ des fois dañu koy ñàkkante gis nga ñoom ñaar ñooñu gars yi plainte collectif lañu war a def